kanam rek la jëm ba bis penc ba kanam rek la jëm du sooxee lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara mënu na ci jële kanam rek la jëm ba bis penc ba kanam rek la jëm. loo ca sakku am ko ci waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida gu ñuy wax at-tawbatu nasuux al-jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala taxmiis képp ku tawat di wut saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi ànd ak laab am njàpp jublu penku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fataha fatahan lam yura qat wa lam yura wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak as-Sindiid Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiidun qaahirun jalla maani'u képp koo xam ne da nga bëgg yawmal xiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu bépp jihaar ji mas a jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay adduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida gum ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim mëneefu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci ñeeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom. نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مولانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu jullit ak moroom di leen sant ci daje bi ñu fi daje fas yéene waxtaanu diine lillahi wa rasulihi waxtaanu lislaam bi nga xam ne moom la ñu bokk di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ma ñaan waxtaan wi